Kaymoor TV moo leen di may seen émission Suukaru Koor ànd si ak Serigne Modou Cissé. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الأجمعين bokk jullit yi bokk taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu àq di leen baal àq di ñaan yàlla boole ñu baal bi jaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam del si rek di leen ndokkale ci weeru barkeel wii di sëhru ramadan di ñaan yàlla mu nangul ñu mbooleem jaamu goo xam ne def nañ ko ci bu ko nangoo mu fuulal nu ko waaye ñaan ko it mu jéggal nu mbooleem rëcc rëcc boo xam ne am na ci yàlla mën na ko yàlla ñu ko defal ñu del ci waat ak yéen seen waxtaanu koor tey nekk sunu 12e numéro mu mel ni rek ñu waxoon fi fan yi passé ni dimbalante baax na waaye rawatina ci koor di mu nag ñu doon indi dimbalante ci biir dëkkandoo ndax dëkkandoo xàq yi nga xam ne yàlla jox na ko diggante nit ñoo xam ne ñoo dëkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yuhsin ila jaarihi képp ko gëm yàlla gëm bis pénc na nga rafetal jëmale ci sa dëkkandoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit ñëw na ko laaj ko ne ko dama am ñaari dëkkandoo ana kan ci ñoom laay gën a jox yitte suma relation ak moom mooy gën a dëgër yonent bi ne ko ila aqrabihima minka baaban ci nga xam ne yaak moom seeni buntu néeg ñoo dend ku ko mooy sa dëkkandoo bi njëkk kon ñu jàngee ci ne kër gi nga dëkk sax néeg bi nga xam ne moo sa néeg ñoo dend kooku moom nga war a gën a bàyyi xel ci kër gi ndax mooy sa premier dëkkandoo naka noonu itam balaa ngaa génn ca kër gi da dem ci beneen kër dafa uti dëkkandoo wala xarit ki nga bokkal kër gi moo ci gën a yeey balaa nga génn kër gi dem ci beneen kër it koñ bi nga nekk xaritoog ña fa ne ñooy sa dëkkandoo mu gën yéggi koñ bi dem ci beneen koñ. Vous écoutez Kaymoor TV. naka noonu dëkk bi naka noonu commune bi naka noonu arrondissement bi naka noonu département bi naka noonu région bi naka noonu réew mi kenn ku ci ne daal ka la gën a jege mooy sa dëkkandoo kon rafetal jëm ci moom dafa ware rawatina ci koor li ma bëgg a wax mooy kenn warul nekk ci noflaay fekk sa dëkkandoo mu ci fin na jullit bu nekk dafa war a yërëm dëkkandoom war a dimbalante ak dëkkandoom war a sàmmal dëkkandoom alalam war ko sàmmal deretam war ko sàmmal njabootam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne laa yuminu ahadakum hatta yuhiba li aqihi maa yuhiba li nafsi kenn ci yéen du am gëm yàlla lu dul li mu yéene mbokkam li mu yéene boppam mu yéene ko mbokkam ñi jànge ci nekkoon doomu aadama situation bu mu mën a nekk war naa yéene mbokkam situation bu dàq booba moo waxat nit ñi ne laa tadxulul jannata hatta tu'minu waaye walan tu'minu hatta tahabbu du ngeen dugg aljanna lu dul da ngeen gëm yàlla
waaye du ngeen am gëm yàlla loolu da ngeen bëggante mbokk jullit yi nañu bëggante bañante amul njëriñ bañante amul njëriñ jullit dafay bëgg moromu jullitam jullit dafay bëgg moromu jullitam yonent bi ne bëggante leen ndax ngeen yërëmante ndax ngeen dimbalante xubbu baxdin buxda baxdi min hasad wa saa dalaalun wa riyaun han rasad wal hasad min jumlati almafasidi li annaha min allahi lil maridi bëgg kii bañ kii mu ne loolu añaan la réer la jëfe saytaane la te su boobaa kañaan googa boroom xam-xam ba dafa wax ne dafay yàq mbooleem ponk muy xasad muy añaan kon jullit dañu war a bëggante war a dimbalante war a yërmante surtout ci weeru koor loolu la ñu suñu borom bi subhanahu wa taala sant kon ñun ñëpp nañ ci ànd góorgóorlu ñu ngi balu ak ñëpp te di leen ko baal di ñaan yàlla boole ñu baal nangul suñu koor farata yi nangul nawaafile yi nangul nu sarax yi lépp luñ ci jaamu yàlla na yàlla nangu ko delluwaat rek di jégguluwaat borom xam-xam yi di waxaat it ne Kaymoor TV nañu góorgóorlu ñun ñëpp ñu daw abonné ji ci seen bii di TV Kaymoor TV ngir lan dooleel leen ngir liggéey bi nga xam ne am nañ yéenem def ko ci commune bi ñu mën ko def duñ ko mën a def lu ngeen jàppale leen kon ñu ngi sàkku ci ñëpp ñu dawali fa jàppale leen ngir sunu avenir u ëllëg waaye di gërëmaat bu baax nag niñ ko waxee Malick Mbow ak mbooleem ñoo xam ne ñu ngi ko jàppale ci liggéey bi ñaan yàlla barkeel seen yëngu barkeel seen liggéey taxaw leen ci saahir taxaw leen ci baatin bi jaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu رسول الله صلوا على النبي يومي جبيني قلم كما صدقت قلم قرآن دون انجكام يا رسول الله يومي جبيني قلم كما صدقت قلم قرآن دون انجكام يا رسول الله صلوا على النبي Renga mu fekk juba ni ñaaw nga soppi wal ñu bàyyi jaamu xaram jigéen ñu jox ko caram renga ñu fekk juba ni ñaaw nga soppi wal ñu bàyyi jaamu xaram jigéen ñu jox ko caram sallu ala nabi jubal nga min nabi jox nañ la suñu xol yi